Randy gay. Wallahi मैं बात कोई सा. Wallahi June captain में आमिर. ndax su ma juulee nit ñëw na fii yàpp nga nañ ko may soxla ba gëstu fekk na jabar jàmm loolu jàmm wante yàlla mi ngi suturaal comme mel na ne imaam yi ci gox yi def nañ ay association ba communication baa ngi jàll sax du nekk yaakaar naa loole comme Amérique takk nañ waa dëkk lu jàll loolu suñu borom su tawee amul ba foog ñu war a toppal yëpp jàpp ci jënd daal mu jëlee ko jàlle la ci kër waaye loolu dañ ko concerné kon yàgg naa lool ci imaam yëpp gën ci taxawaa ci kàcc bële kàcc baatal léegi ci misaal ñëw fii day takk sëy war naa mën a woo imaam boobu la mu ne ma lii ak yi yaakaar naa bu ko imaam yëpp di def alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi ahada ala da'wa al-arab wassalatu wassalamu ala man bi barakatihi bi ja'ihi يريدنا الله خير المرام سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه الأطهار الكرام أما بعد فقد كتب محمد السيف أي كتب بالشداقة 20,000 وبالشهود وبالولي لوجه الله تعالى الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلق من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منها كثيرا واتقوا الله الذي تساءلون والارحام ان الله كان عليكم رقيبا اللهم اجعل بيننا موده ورحمه وبركه ببركه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالجاه صلى الله عليه وسلم ببركه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قبل والفاتح لما سبق ناصح من قول الهادي الى الصراط المستقيم وعلى اله حق قدر المقراتين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يلا يا تفسير jaxasoo ndaw ñi fi nekk jaxasoo mag ñi fi nekk am yar ami ak ay dégg nit nag bu fekkee ni dafa xewle ay mbokkam ñëw rawatina ay mbokki soxnaam si nga xam ni di ay borom fas yéene ko may bari da nga taxaw ca kanamu mbooloo ma nga seede Momadou Sy yàlla dogal na ni ndaw la ñi mu jaxasoo ci àdduna bari na ndax mën nañ ni conseil municipal la ci commune bu Tivaouane Peulh
moom moo ca nekk xale ba ñu gën a tuuti ca mairie bu Tivaouane Peulh met fay ak mbayuma askan wi wóolu leen tànn ca bàcc ak ay njojam ba yóbbu leen ca commune ba ñu koy dogaanal baatu askan wi loolu mu nekk lu am solo lu ñuy seeti yàlla dogal ni carte bii di ñëw tey bàcc ba mu fiy dugg si mi ngi àndoon ak mouvement Tivaouane Peulh la dëkk mi mose moon tee mu baax mais bii di moom di fi indi ay teen ak ay moom kon bàcc yaa ci gën a bokk ak beneen xaritam ak beneen mu soxla kon jot nañu yaakaar ne dana ko tee lan moo war a tee dana ko doxale lan moo war a doxale طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع Muntaga ba mu ñëwee ba léegi néew na lu muy tàgg jàkk xanaa liggéey wax dëgg yàlla loolu mooy li mën a seede ci moom comme ñun ñooy ay dëkkandooram te yaakaar naa ku dëkk léegi at yaa ngi bëgg a yëngu kon dana jaar yéen ñii bokk jërëjëf bu ngeen ñëwee ñi di dëkk moom ñu wax leen liñ dëkk ak moom ak soxnaam yëpp muy Bintu Fall ay nit ñu baax lañ ay nit ñu am diine lañ xale yi ñu yaru lañ kon loolu mooy li xam ci ñu ba tax na kii nga xam ne yàlla dogal may ko soxna sii di doomu Mountaga Ba yaakaar naa ne am na soxna baax kon yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla bu leen saytaane fitnaan ba rëgg dëggal seen digal yi yaakaar di nga xam moom la ku góor gi am ci ku jigéen ba ñëw yàlla na fekk lu kawe njortam ku jigéen ci tamit yaakaar di am ba tax dugg si góor gi yàlla na fekk fa lu kawe njortam kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne mën nañ koo seede jëme ko ci ñii suñu dëkkandoo yi yéen ñëpp ngeen xamee ko loolu kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñii lañ bokkoon nekk jàkka yi kii mooy délégué bii ñu nekk di alaaj si kii mi ngi tudd Madi bu Ndawar mu mooy délégué kii ci Bilal yi la bokk muy Diallo mii kii ci imaam yi la bokk muy imaam Thior kii moom itam ci magi koñ bi la bokk mu nekk Paa Abdou Mbaye kële ci koñ bi la ci imaam yi bokk muy Pape Mbaye kon ñii ñoo fi nekk ak ñeneen ñu bari xëy na ñu ngi ci biir dama leen séenu kon loolu mooy kàddu yi ñu doon yëkkati di wax ne sëy bi daal sant nañ ci yàlla baax a baax yal na yàlla defal ñu lu kawe njort yàlla na ko yàlla barkeel ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh imam ñu ngi lay jëriñ sant bu baax a baax di ñaan sëy bi yàlla yàlla wala sëy bi gën a barkeel jazakumullahu xayran di gën a dëggal kàddu yi nga seede ci Mountaga rek parce que ñun ñoo bokkoon dëkk muy suñu xarit boo xamante ne ñoo fowandoo diine jooju nga wax ci moom dafa doon ci ay waajuram dafa mës a saxoo diine dafa mës a bëgg diine te Bintu Fall soxnaam dafa mës a doon jigéen bi fegu waaw ñuy gën a dénku rek ñu may gën a yërëm yàlla wërsëgal leen ñu ko yore gën a yërëm gën a bàyyi xel loolu waaw ndax ñu baax lañ ñu famille bu baax la ñu bokk ñu yiw famille Thierno Mountaga Tall kon donc loolu lañu amoon lu ci wax lu waay indi woon nag ci jàkka ji ñu def ko ci rek ci liggéey bi incha allah lu waay indaale woon ci jàkka ji saakum laa xare kàddu yooyu nag ci Mountaga la Mountaga bu ma neexee lu waay indi woon ci jàkka ji ma ne mbooloo bu fi nekk tey man may waay ji ci sama loxo la yaroo Bintu mii Aïssata mii tey maa ko ngénte Bintu mii maa ko takki ni ma takkee tey ji Aïssata ñu ñëwee di ñaan si Aïssata noonu laa demoon ñaari kon nag dafa naa xam Mountaga du ci Mountaga rek Abdullah taala la du ci Mountaga rek ñi mu bokkal ndey ak baay ñëpp nag góor ñi ak jigéen ñi yàlla may na leen dimbali na leen moom islaam ci lañu sax ci lañu saxoo yi buñ juddoo ba léegi quartier boobu moom mu jógee moom Mountaga ñu nga fa ñëw en 1964 dafa naa yaakaar Mountaga ci kër boobu la juddoo
waaye bu mu ko juddoo ba tey jii diine lañ ko xamee liggéeyam lañ ko xamee kii magam ji alxuraan la jàng ba jóge fi dem Fuuta jóge fi dem na ba Arabie Saoudite di fa jàng ñoo bokk ndey ak baay kii jàng na tuuti waaye nag yàlla may ko ci affaire ngir àddina bi la dugg mooy politique waaye nag yàlla may na ko moom itamit métier la yore waaye nag pour diine ji moom sax jàmbaar rek waaw loolu moom laa ci mënoon a seede keneen ki bi toogoon ñoom bokk leen waaye mooy seen taaw mooy ki bi toogoon léegi mooy ki mooy moom waaw ñi ñëpp sama loxo man la ñu yor xam naa leen li ma def moom ñeme naa ko wax dëgg yàlla maa ngi leen di ñaanal yàlla daal li ñu def li yàlla ci yàlla def barke loolu laa jëkkoon a ñaan tamit bala may wax xam naa ne bu fekkee ne yàlla dogal na góor gi góor la tuuti góor gi nag lañuy ñaan bu jigéen ji motoon kenn du ko yëkkati di ko ko jox bu jigéen ji motoon kenn du ko yëkkati di ko ko jox am de kon nag dañ ko dénk yéen ñii di bàyyi nag yéen lañu dénk ndaw si ñun nekkatul suñu doom bi seen doom la nekkatul suñu mbokk de seen mbokk ndax bu yàggee moom bu ñëwoon suñu kër ñu aussi bu yàggee ñu ne ko mu ne damay ñibbi suñu kër kon nag xam ne kon dëkkatul fii ci ñun ci yéen la dëkk wala ngeen muñal ko bu baax comme ni ñu muñalee nu papa ji muñalee ndey ji comme ngeen muñal ko ñu jëf ci kër gi ni ñu leen muñalee ñun ñëpp loolu am nañu loolu waxoon nañu loolu dénkoon nañu loolu kon loolu rek la daal leen di ñaan ngeen dëkkee dëgër nañu ñaan yàlla daal yàlla bu ñu yàlla indi daal di toog seen diggante bu ñu ñëw daal yàlla fekk daal lu neex moo ñu koy indi comme ni ñu ñëwee tey ci Alxuraanul Kariim imaam mooy yëkkati ay kàddu rek dama li ma bëgg a wax bëriwul mooy kàddu seede la ak kàddu gërëm ñu ñëpp gërëm ñi nga xam ne ñooñu may soxna ndax bàyyi buntu kër yëpp ñëw ba seen kër bu Aysata amul ñu ko mën a jël ci ay mbokkam ñu aussi amul ku ñu mën a may suñu doom suñu doom moom yàlla def na yàllaay boole ay nit ñu ñëwee aussi rafetal ngeen ko lool parce que ki ñu tuddee kii tàkk moo nekk nii moo mbaayam wëlëra lañ ñun rakk la ci ñun moom tey moom moo jiite lépp moo jël lépp teg sama loxo parce que man rakk la ci man te moom ak mbaayu ki ñuy jël soxna tey moom la ko tuddee bi muy moo ko yëg donc seede yooyu ñu ko ñàkk a seede juraat bi ki fi génn léegi moom papa maanaam kii tàkk papa ñu bokk kii papa moom day bàyyi moom ci solu bu mooy ci jàng ñu wax ne li nga xam ci ñoom te wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa boobu ngeen wax sànq ñu day seede li ko xam ko maam am naa li day ba xafisi la faddu dañ ko bàyyi borom bi mu ko xam li wér te wóor bi ñu nekkee caaro yi màggee fa ba nekk ay tout tànk ba jël soxna moom as papa yi xale bu góor bi déplacé wu ñëw fii jaaw pour dëkk fii ak soxnaam ah ñun de yaay soxna suñu yaayu xale bu góor bi royukaay la parce que ànd nag jëkkëram ba suul ko tey doom yi ñaari doom ñooy ñaan tey bàcc moo ñëw di ñaan si fii am na magam bu ñaani feneen ci même bés bi dañ ko boole ñoo ci seddale ñu ñu fii ñee ñu bàyyi leen ñu ñëm di jaay dem fële te sant bi may sant mooy nangul ngeen ñu xamu leen ñu xamaañu leen ñu may ngeen ñu te dénkaane ngeen indi aussi xam nañ ko parce que jotaay la yoo xam ni fokk ñu mel noonu fi am ñu ngi ñaan yàlla bu seetaan dugg di leen sant ci li ngeen ñu nangul may ñu ko déjà lu am importance parce que doomu aadama ñun sa nee na mu ngi gisee ku jikko ku leen jikkoom ak diineem doy may leen ko kon daanaka li ngeen ñu may jàpp nañ leen suñu diine ak suñu jikko doy na leen parce que seede ngeen ci waajur bu góor bi ne jullit la loolu rek dafa doy woon dafa doy li ci des mooy imaam rafetal na parce que kàddu yu fi yëpp macha allah def naa maa ngi yow suñu combat moom moo ñoo waroon a bëri fii waaye moom moo ñu àtte moo nag ñu muñal te nangul nga ko ba pare imaam يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا
تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.